asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte lool dikkaate yéen ci xibaaru météo yi mais fi ñu tàmbalee tey ci wàllu géej gi la parce que am na ñaari phénomène yu ci am gannax boo xamante ni mën na dem ba ci 3 mètres kooku nag mën naa commencé ci waaxu ndakaaru yi mu ngi ci sax ba tey parce que waaxu ndakaaru ba côté Mbuur loolu mën naa dem ba ci 3 mètres loolu nag mi ngi fi ba tey ba suba ci àllarba gi ci 3 waxtu ci bëccëg donc sama mbokki nappkat nañ ci bàyyi xel bu baax. loolu nag ànd nag ngelaw loo xamante ni mën naa dem ba ci 40 kilomètres waxtu wu nekk ngelaw loolu dina continuer dem waxoon nañ leen ngelaw mi ngi continuer bu demee ci Ndar ba Ndakaaru jàpp tuuti côté Lompul ngelaw loolu mi ngi fi loolu tamit na dem ba ci suba àllarba gi ci 3 waxtu donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax bala ñuy dem géej sama mbokki nappkat ak ñeneen ñi nga xam dañuy jëfandikoo géej gi bu ñu ci jógee nag ñu xool xibaaru météo yi ci nataalu satellite ci Afrique sowu jant lan la ñuy jox ay niir am nañ ko parce que boo leen xoolee fan yëpp ay niir yu takku la ñuy am niir yooyu ba wóote nag niiru nawet di parce que du jógee ci penku mais ci côté sow bi lay jógee daal di wàll dugg ba ci réew mi daal di làq nag jant bi bu baax a baax jant boobu sax ñu xool ko tey ji ci guddi jëm ci ëllëg nañ am ay couverture nuageuse ay jant boo xam daanaka weer bi du feeñ surtout ci guddi gi weer bi du feeñ parce que sedd la ñuy am sedd bu takku nañ ko commencé am ci surtout ci bët gànnaaru réew mi diggante Ziguinchor ak Sédhiou parce que foofu nañ am fukki degré ak juróom-ñeent ba ñaar fukki degré ci gox goxaan yu bëri ci guddi gi kooku nag weer bi daanaka du feeñ lu bëri ak biddéew yi parce que guddi gi na am ay niir yu takku nañ ko am ci surtout ci digg réew mi ak côté sow réew mi Ndakaaru ñaar fukki degré ñeent rek lay am ci guddi gi na xaw a tàng tuuti parce que boo demee ci bët Saalum bi mooy gën a sedd ci guddi gi sedd boobu sax nanga wàññeeku bu baax fu mel ni Bakel parce que ñaar fukki degré juróom lay am ci guddi gi bët gànnaar bi ñaar fukki degré benn ba ñaar fukki degré ñett la ñu am ci gox-goxaan yu bëri bu ñu demee ba ci bëccëg nag bëccëg gi ni ñuy am ci wàllu tàngoor lu daanaka du bëri parce que sedd bi am na dool ak ay niir yu takku nañ ko am ci gox-goxaan yu bëri fu mel ni Dakar fanweeri degré la ñu am Ndar mooy gën a sedd na am ñaar fukki degré juróom-ñeent mais ay niir yu takku nañ ko am ci sow réew mi digg réew mi ba ci côté penku réew mi ay taw yu ay niir yu takku niir yooyu mën naa indi ay wis yu sew ci gox-goxaan yu bëree bëri ci ëllëg bi tey ci guddi jëm ci ëllëg côté Casamance mooy xaw a tane tuuti parce que foofu jant bi na fa fenk tuuti mais na am ay niir côté tàngaay bi nag tàngaay bi daanaka na wàññeeku parce que fii gën a fees ci tàngaay rek Kaffrine na mu am fanweeri degré juróom-ñeent fanweeri degré ñaar ak fanweeri degré ñett nañ ko am ci gox-goxaan yu bëri donc mbokki loolu lañu indiloon tey jii mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour ay information yi ñu gën a ràññeele ñu ngi leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam